mbokk yi tey suñu taw seetlu dañ si ànd ak Matou Marthe Mariane Dakuña Diogo Matou moom moo jiite kuréel googu di solidarité ak yow Matou ñu ne ñu dal la ziar. bonjour. Matou yow seen mbir mi depuis kañ la solidarité ak yow. Solidarité ak yow existe disons depuis 3 ans, virtuellement 1 an, mais depuis 2012 on s'est concrétisé en association. léegi yéen ñaata nit ñoo si bokk. Voilà, le charme de Solidarité ak yow, c'est un groupe qui existe dans Facebook où on a plus de 1000 membres. Très bien léegi Matou yéen lan moo leen tax a jóg. ñun jàppale xale yi néew doole yi feebar moo ñu tax a jóg. nan ngeen koy defee. Voilà, c'est des actions ponctuelles spontanées. xale yi bu ñu feebaree seen parents yi parce que xam nañu dimbali nañu déjà benn nit de bouche à oreille dañuy ñëw ci ñun nañu suñu doom dafa feebar amuñu luñ ko fajee ñu laaj parent bi dossier médicalu xale bi mu am coordonnée médecin bi turam téléphone am ñu jël ko publier ko sur la page Facebook ñu def réagir les amis membres du groupe et spontanément ils réagissent. kenn ku nekk xool lan la ci mën a def ñu dajale woo parent bi ñu ànd dem on travaille en étroite collaboration avec l'assistante sociale de la pédiatrie ñu jox ko ñu faj xale bi. ñaata xale fu mu toll nii ngeen fajagum. li ñuy faj ci xale yi mën naa ko xayma c'est ça ci plus d'une 50aine depuis boobu ba léegi ak lu ko ëpp parce que dem nañ sax ba yóbbu fi benn xale ba France par le mécénat. L'enfant souffrait de cœur. On est parvenu à collaborer ba mécénat jël ko ñun via Facebook encore ñu cotiser entre ñun ñu dajale fay billet xale bi fay billet convoyeur bi fay rajo préalable bi yëpp yi mu amoon pour defi xale bi dem na faj nañ ko ba ñëw na macha allah. alhamdulilah Matou xam nga man affaire bi lan moo ma si neex mooy Facebook léeg-léeg dañ koy ŋaañ naan. nit ñi dañ siy def naka su dul noonu xale yi dañ siy farantu ñii dañ si am na ñoo xam ni sax ay mag yu siy ñëw di jéem a sàkku ay xale yu ndaw am na ñoo xam ni rey nañ leen si njaaxum bu ne daal dañ ko si gis mais yéen yaa ngeen ñuy wan ne que mën nañ ko jëriñoo noo xam ni dañ koy xëcc mu doon yiw pour ñun. mooy sama prétexte sur Facebook sama doom benn petite anecdote me dit elle a 15 ans mu ne ma yaa ngi ci Facebook nga may tere Facebook. ma ne ko li ma ciy liggéey di ci jàppale ay néew doole moo ma ëppal solo. taxawaaloo ma fa bari naa fa nag ay xarit lool macha allah mais xam nañu ne saa bu ñu commenté sama benn photo inbox naa leen ñu joxe paquet suukar joxe xaalis pour fay ordonnance parce que tous les 2 mois on parvient à collecter des denrées alimentaires yóbbu ko ci ay pédiatrie Dantec. macha allah Matou yow nga ni sa doom boobu 15 ans la am. waaw. Matou yow da ngay bañ lu mais mère nga. mère la waaw bi jafe léegi fu mu toll nii ku bugg bokk ci seen solidarité ak yow nan lay def. ku bugg bokk day ñëw rek taper solidarité.sénégal entre parenthèses solidarité ak yow mu demander ñu ajouter ko mu bokk ci. ah Matou loolu de franchement loolu moom ñëpp a ci war a bokk ndax xam nga nit dafa bokk ci li tax moom dundam di am valeur. moom muy jokkoo ak yeneen mbooleemu yeneen nit ñi te di indi participation ci nit ñi seen dund di gën a baax di gën a am qualité te lii moom ñëpp a ci war a bokk. sans compter organiser nañu ay arbres de Noël chaque année depuis l'année dernière dans 4 pédiatries. ay arbres de Noël pour les enfants mu nekk loo xam ni lu leen neex la. macha allah ma ci profito lettre bi ma bindoon président ni que bu ñuy illuminer Dakar ñu illuminer waale. pédiatrie Dakar yi. parce que xale yi bëgg nañ ko lool. et c'est via Facebook qu'on parvient à avoir plus de 500 cadeaux. qu'on collecte à offrir aux enfants. loolu moom loolu moom yaram daw na yax topp ko tamit parce que franchement lii moom lu am solo Matou ban message nga bëggoon mu leer ci boppu ñëpp. voilà c'est-à-dire dañu am ñaari projet yoo xam ne ñu ngi koy étudier di ko budgétiser mooy parrainage wu xale yi c'est vrai spontanément les gens constamment réagissent. mais bu ñu sañoon tey ay nit jël engagement parce que jàppale xale yi tey ñu wér suba ñu nekk ay kilifa àddina dafa gudd tànk
ñu jàppale leen benn constance boo xam ne chaque fin du mois par exemple il s'engage à aider ces enfants malades pauvres atteints de maladies très graves dont le cancer tuberculose beaucoup de maladies graves yoo xam ne amuñu moyen donc parrainage bi ñun daf ñu soxal bind nañu ay lettres ba tàyyi nag à des autorités partout pour ñu réagir ci loolu mais yaakaar ni zakat bi ñuy wax ak lépp li yëpp ci la bokk. Deuxième projet bi meew dafa nekk loo xam ne daf ñu les gens nous sollicitent souvent pour le lait dans les pédiatries. Il y a quelques années woon nañ ma fi Mère Teresa Facebook sur Seneweb parce que je suis parvenue à collecter beaucoup de lait. Une tonne entre parenthèses que j'ai pu distribuer un peu partout ma xam ne loolu rek doyul machine bi ma bëgg ñu créer ko dans les pédiatries elle sera financée par des sponsors machine bi dañ koy installer sponsors yi fay directement usine bi chaque mois mu ñëw fournir machine bi meew pédiatrie bi partie nutrition gérer ko bu boobaa mu nekk loo xam ne dañ koy féete boor. te loolu lu yomb la. lu yomb la boole ci. ñu yombalal ñu exonération bi damay am ay xarit yu may woo ne ma am nañu conteneur matériel médical mais awma moyen indi ko parce que bu yegsee fii douane il paraît je vais cacher et notre association duñu denc xaalis bu dugg am na fu mu jëm on intervient aussi bien dans les pédiatries dans les centres des enfants atteints de trisomie 21 on appuie des associations aussi pour des enfants malades et tout donc bu ñu faciliter loon exonération bi c'est-à-dire tey sama association baa ngi nii ki may jàppale ngi nii jox ma conteneur ma ñëw yegg si ñu présenter papier conteneur bi génn et c'est bourré de matériel médical. loolu moom ñëpp a ko jooy te matu loolu lu ñu war a yëngul mais ñi nga xam ne ñëpp ñu ngi yëngu si jàppale yooyu waa fondation Sutura ñoom Adja Teresa maa ngi leen di nuyu au passage suñu synergie bi ñu def samedi affaire bu rafet la. dëgg la waaw que toutes les associations viennent adhérer à mot de la fin. cette initiative. Voilà un grand merci à tous mes amis facebookers surtout. ñi may delloo njukkal particulièrement et merci à tout le monde. ñi bëgg yëpp bokk ci solidarité ak yow mun nañ dem ci Facebook xool page Facebook solidarité ak yow ñu boole leen ci ñu nekk ami ñoom tamit joxe seen contribution ngir xale yu Sénégal surtout ñu nekk ci pédiatrie ñooñu ñu am taxawu.